sëñ Abdou Say Mbodj waaw xalifa sëñ Modou Mbodj waaw moo nekk nii waaw mu ñëwoon ci sëriñ di ko jébbal si boppam ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Mbodj yëpp ñi ci ginnaaw sëriñ am di Fall ñi ñëpp ci ginnaaw ànd ak ay doomam ak i rakkam kii mooy sëñ Assane waaw joxe waaw na jébbal mu ne ñu ngi lay jébbal moom adduna ak àllaaxira loo ko digal mu def ko loo ko tere mu bàyyi jërëjëf na ñëpp yegg suuf kon mooy digal na ñëpp yegg suuf sëñ Assane Mbodj rakki sëñ bi addi yi waaw siyaar Baye Assane Mbodj moom la sëñ Modou Mbodj tudde sëñ Assane rakki Baye Baye bu miir waaw kii mooy sëñ Cheikh Mbodj waaw sëtub sëñ Modou Mbodj waajuram moom la ñuy wax sëñ Cheikh Fatou moom la sëñ Modou Mbodj tudde woon maam Cheikh Ibrahima Fall waaw mi ngi nii bisimilah bisimilah kii mooy sëñ Muxtaar Mbodj waaw xalifa sëñ Mor Mati Gaye mi wutu woon sëñ Madaar ginnaaw bu sëñ Madaar Mbodj nelawee sëñ Mor moo doonoon xalifa sëñ Modou Mbodj kii mooy ab taawam sëñ Njaga sëñ Madaar la ko duppee waaw ak sa fan bisimilah kii mooy sëñ Muxtaar Gaye waaw moom itam mbokkum sëñ Modou Mbodj lépp ma sëñ Modou Mbodj daana wax naan na ngeen ma jàppal Mor Gaye ndax nagi ndeyam laa doon jël Mbaye Gaye di ko jox Cheikh Ibra ba mu gërëm ma kii moo di sëtam bi ni jox léegi sëñ Ablaye numéro yi moom mii lañ ko jox am numéro ngir mooy jëw ni kër gi saa bu su ko sëñ bi jotee lu mu ko wax dina sa yëpp dina ko yëg sëñ Assane Mbodj moom sëñ Cheikh Fatou sëñ Assane Mbodj moom sëñ Cheikh Fatou mi ngi nii waaw Baye Assane mii la ko Baye Cheikh Fatou tuddee waajur bu sëñ Cheikh mais waaw waaw gis nga bisimilah sëñ Mame Mbaye Mbodj moom sëñ Abdou Sakkoor Mbodj Touba Fall mi ngi nii ak sa amiin sëñ Abdou Khadim Mbodj sëñ Khadim Mbodj mu sëñ Matar Mbodj ñu tuddee ko sëñ Khadim moom sëñ Mor Talla man mii maa ko ci moom ñoo bokk waajur sëñ Matar waaw ak sa bisimilah sëñ Cheikh Fall Baye Góor Mbodj moom sëñ Cheikh Fatou moom Cheikh Mouhamadou Mbodj moo nekk nii waaw bisimilah Alaaji Gaye moom sëñ Mokhtar Gaye mii ma doon nuyoole léegi moo nekk nii ak sa waaw bisimilah sëñ Cheikh Mbodj sëñ Taalam sëñ Mor Talla Mbodj moom sëñ Cheikh Fatou rakki sëñ Cheikh maire ak sa waaw Cheikh Ndiaye doomi Baye mun Ndiaye wala ci magi talib yi àndoon ak sëñ Modou Mbodj waajur mu jigéen ñi bàjjan Adam Mbodj la tudd ñoom la ci sëñ Modou Mbodj sëñ Dame Mbodj doomi sëñ Mbaye Mbodj xalifa sëñ Maxtaar Mbodj ci sabab sëriñ man mii kii mooy doomam mu ngi nii moom sëñ moom moo fi yabal sëñ Dame kii la ñuy wax Mor Ndiaye Sikarullah waaw ci tuddukati yàlla yi la jarbaat la ci sëñ Maxtaar di sët ci sëñ Modou Mbodj mi ngi nii ak saa Ousseynou Mbodj sëñ Ousseynou Mbodj ñi doomi Baye Assane Mbodj mi doon nuyoo léegi doomam mooy doomam ju mag bisimilah sëñ Maguette Mbodj mii rek ci sëñ Modou Mbodj moo ñu waajuram Baye Moustapha Mbodj nekkoon ca kër may sa njaake ca fan yi wax Daaru Mbodj moom mii moo fa nekk mooy kilifa dëkk ba mooy xalifa mu moo tax kuris gi lay wax kuris gi kilifa yi ngeen àndal bu mu nuyoo yóbbaale leen seen nuyoo ngeen toog lii sëñ Cheikh Mbodj sëñ Cheikh Mbodj mais sëñ Cheikh Mbodj Touba Fall ñu naan ko Baye Cheikh Mbodj
sëñ Maam Mor Mbodj mii rek sëñ Magat mais ma doon nuyal léegi la doon bàyyi Moussa Mbodj ci Daaru Mbodj bisimilah sëñ Mbacke Mbodj mii mooy taawu sëñ Cheikh Mbodj Touba Fall mais mu mbay Cheikh Fall Baye Mor Mbodj moom it doomi sëñ Cheikh Touba Fall Mbodj sëñ Cheikh Mbodj doomi Baye Assane moom itam ñu naan ko Baye Cheikh moom itam sëñ Ndiaga Mbodj doomi sëñ Cheikh Mbodj Touba Fall sëñ Mor Talla Mbodj doomi sëñ Assane Mbodj moom Baye Cheikh Fatou Baye Cheikh Diop Diop la sant moom itam sëñ Issa Diop mii moom itam taal bi sëñ Fallou sëñ Mawlana Tall waaw Papa Diop waaw nuyu na waaw ab sët la ci kër gi Mbodj Baara Mbodj dañ ko duppee maamam Baye Maguette Mbodj moom sëñ Modou Mbodj doomi sëñ bi Mbodj Cheikh Daaru Diop waaw waaw fu ma noppee rek nga yëkkati kàddu sëñ bi Mbodj doomi sëñ Ndiaga Mbodj moom sëñ moom Mbodj doomi sëñ Cheikh Mbodj waaw kon sëñ Ndiaga bisimilah bisimilah moo ñëwoon ànd ak njaboot sëñ Modou Mbodj yëpp ndax ñoom ñëpp mu ngi doon ñëwandoo waaye ñu tànn nag ci biir kër gi ñu ànd ak moom wéttali ko mu ñëw ci seen am ñu Modou Mbenda mi nga xam ne moom fi seexee di ko jébbal boppam di ko jébbalaale képp koo xam ne sa yaakaar mi ngi aju sëñ Modou Mbodj ngay doon nga dib sëñ sëñ bi nag nee na li muy njëkk a wax mooy mi ngay ñaanal saw fan na lool na nga amul wér liggéeyal Seex Ibra na nga amul wér liggéeyal Seex la nee na loolu mi ngi koy ñaan te mi ngi koy ñaan looy ci taalibe bi yëpp na nga ko bokk ñaan na fi yàgg te wér nee na it nga ñaanal ko moom ak njabootu sëñ Modou Mbodj yëpp muy taalibe mu di sët mu di doom nga ñaanal ñu ak wér ak xéewal ba nu mën a liggéeyal sëñ bi ndax suñu bëgg-bëgg mooy liggéeyal sëñ bi amuñu benn bëgg-bëgg lu liggéeyal sëñ bi fu nu mën a ne sa ndigal lañ fay déglu di ko xerewlu saa bu ndigalul sëñ bi te ñu jóg fas yéene koo jëfe kon nag nanu sëñ bi ñaanal ba nu man ko ni ko sëñ bi bëggee waaw jërë ngeen jëfati sëriñ Amdi Móodu Mbenda yàlla fi yàgg amiin amiin ñun taalibe yi itam yàlla na fi yàgg yàgg ko fi fekk mu yàgg noo jox ndigal mu yàgg ko jëfee sëriñ bi mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp nuyu sell boo xam ne ci biir xolam bii la ko jële lu ko génnee seeni nopp taatan ko xel teeku yéen ñii ci seen wàllu bopp yàgg ngeen ak kii nga xam ne mooy Cheikh Ibra te mos leen a deltu ko naaw waxtu nekk seen naxasaay yéen a ko fett rek baax a baax sëriñ bi bari na loolu mu ci xam fi mu toll la waaye mën naa waxtaan ak yéen de ndax xam na li ngeen bokk ak moom téye na ko démb kon tey da koy gën a yeesalaat gën ko rafetal rek alhamdulilah ndax foofee mu ne doon leen ab jàmbur ci kër sëñ Modou Mbenda gii ndax turandoo sëñ Modou Mbenda yàggute naa ko man mii seere laa ci daana jóge Touba Fall googee di fekk sëriñ am di ci koor fee muy togg na ko ci tukkul ay yoon daana ñëw ci këram gii daana ko fekk ca kër gi ca Mbàkke tam te lu ci nekk ñaari rek yàlla dana ma dimbali ma fekkee loolee muy waxtaan ak sëñ bi nag waxtaan yu xóot kon kóllëre gee googee ak jëf joojee nga xam ne waajur ya
jëfoon nañu ko ba fa cër boobee féetale ko sëñ Móodu Mbend xéewal yooyu yëpp yàlla na baawaan ci ñëpp ngeen gën a yàgg ak sëriñ bi yàgg a wér amee xéewal di ko fi fekk moom ci wàllu boppam itam mu di leen jox ay ndigal ngeen di jëfe ndigal la te na ngeen bëggee jëfe ndigal yi yàlla na leen yàlla jox kàttan ba saa yu ndigal tàbbee ci seeni nopp ngeen jëf ko jëfin bu rafet ab dool moom ku koy bay da nga ciy bëgg mooy mu set kon nag yal na yàlla roofaat kàttan yal na yàlla yeggale yéen yëpp sëriñ bi nangoon na la li nga xam ne tam moom nga def muy jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira ba ko Cheikh Ibra jëkkee wax jaaxal na ñu bari loolu nag yeesalaat nga ko sëriñ bi téyel na la loolu nangoon na la ko dugal na la ci biir xolam yaag sa njaboot ak koo àndal ak ku la gën a ak ku la bëgg na xam yàlla yàgg yàlla sax lu ci dëng nag Cheikh Faal mii di jéem a jot seen morom ndox ma rek ngeen baal nu àq sëriñ bi mat na lépp ku mu xool wala mu ñaan la rek sa aju fa ñun ñii nag mel na ni daanan am foo xam ne daanan fa am ndigal mel na ni daanan am foo xam ni ruq soosee ñu tudde woon Ndar daanan fa bokk di nekk ak sëriñ bi kon jërëjëf foofu rek doy naa yéen na bëgg di dégg waaw maam si yàlla tàllale moom mii ci wàllu boppam nag moom mii ci wàllu boppam sa doom ja day boo ñun man leeralal la li njabootu sëriñ Móodu Mbend sëti sëriñ Móodu Mbend yëpp moom mii seen xarit la ak ñi mu àndal du jóg ci ñun te it daf nuy digal day waxtaan ak ñun te duñu dugal dañuy digal te duñu dugal li mu ci dolliwaat itam muy leeral ndax lu mu ci mën a doon lu ne bu ma séeréwul waxuma lay da nga xam ne moo doon dëgg damay am daani yàlla loxob sa doom jëla muy sëñ Fallou sëñ Cheikh Khady Gueye sëñ Cheikh Khady Gueye nii ngeen def sa loxo yi fii mu ne boo demee bi mu ñëw fii woo na ko oto kon man waaw maanaam loolu ba góor waay. ba Tamba sax dañu fekk ko ah. ak sa waaw jaajëf. présentation bi lépp Mor Ndiaye li ma wax ci moom ni ñor sëñ Ba Mor Ndiaye ñor sëñ Mor Baye Fall. sëñ waaw dañuy génne sëñ bi de. ma ni présentation bi lépp Mor Ndiaye am na solo waaw ndeysaan jërëjëf ngeen di yàgg fekk bu baax a baax jërëjëf waaw sëñ bi siyaar sëñ bi siyaar na ba pare de. waaw yow daal siyaare ma ndox yeesuwaat nañ ñaan yàlla may ñu xéewal ba mën a digal Cheikh Ibrahima am bak Cheikh jaar ko suñu jëwriñ ji sëñ mu jaar ko moom itam ci jëwriñ ji ñu jóge ñu suñu am ñu xalifa Cheikh Ibrahima jërëjëf kay jërëjëf Ya